asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma ñeenti fan ci ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma jubal yàlla na nga ma jàmmal yàlla na nga ma wërsëgal allahumma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëriwaana aji woor joo xam ne jëlewul ca koor ga dara lu dul ab xiif bëriwaana aji taxaw guddi di naafila joo xam ne jëlewul ca dara lu dul ak ñàkk nelaw xadis bi ibnu maaja nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila al-juu' wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila as-sahr rawaahu ibnu maaja. waxtu julli suba waxtu na tàbbi 6h00 juróom benn waxtu yu tegalul dara tisbaar 13h43 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett takkusaan 16h43 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett timis 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent gee 20h30 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 5h52 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar waxtu dog bi 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent jant bi dana fenk 7h15 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom di so 19h15